asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Mbokki abonné yi maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku si nekk si turam ak santam di leen indil tey secret bu jëm si mahabba maanaam mbëggal. suñ ko waxee nag xam naa ne gars yi ñu bëri dinañ posé question, waaye man li mu si jublu rek lenn la, mooy bët bu set damay jànkonteeg daanaka lu ci ëpp difficulté yu jëm si wàllu ay couple magar rakk wala jëkkër ak jabar wala ay famille yoo xam ne duñu wax ak yu demee noonu, dañ ciy jot daal ay kii yu bari. ñu bëgg ñëpp nekk si jàmm rek, ñëpp ne si salaam, ndax tey famille bu neex dara dàq ko. dana tax xale yi dina mën a jàng, dina mën a tranquille, dina tax kër ga dina am naataange te lu waay ut mën koo am. mooy base lépp. moo tax ñu leen di indil genre secret yu yemamaay la nag, ndaxte ñu mun fay joxe secret yu am doole yooyu ba nga xam ne def ko ti ñaawtee fi mu nañ fay ñëw di ko jël di ko jëfandikoo nag si lu bon. waaye lu baax rek lañ si bëgg a jublu. képp ku koy def daal nañ si surtout ragal si sa borom bu baax, te nga xam ne incha allahu rabbi ñun ñëpp dañuy dee. àdduna bi moom jaar la rek. nañ fexee di def lu baax, di ko wax di ko jëf. man nag lu baax li may def pour di ko participer nag pour ñëpp am jàmm lii la. waaw kon nag damay dem directement si secret bi expliquer leen ko naka lañ koy jëfandikoo. di leen ñaan ngeen woy di abonné bu fekkee ne abonné gu leen, ngeen partager vidéo yi si réseaux sociaux yi, aimer di joxe tamit seen commentaire, dinañu gën a encouragé. waaw lii ngeen koy defee mooy da ngeen di bind comme ni nga ko gisee si écran bi nii, kon bisimilah rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. ngeen bind carré bi benn yoon ngeen koy bind. bu ngeen xoolee si digg carré bi maa ngi fa bind ay bind yu bëla. bind bi maa ngi bind jibril noonu si suuf, bind allahu si kaw. digg bi mooy bind bu ñuul boobu mooy xadd saqafuha xubban, loolu la moom ngay bind si digg bi, mooy bind bu ñuul bi noonu. am na ñaari bind yu xonq yéen gis ma def homme ak femme, mooy ku góor ki ak jigéen ki seen tur yi dañoo war a jàkkaarloo. bu fekkee ñaari góor la na seen tur yi jàkkaarloo, bu dee góor ak jigéen na seen tur yi jàkkaarloo, bu dee famille la na borom kër gi ne si kaw, ñeneen ñi ne si suuf. bu ko defee su boobaa carré bi day gën a yaatu nii. su ko defee nag ngeen bind lii topp si muy wa samsi wa duhaaha wal qamari izaa talaaha ba wala yaqaafu uqbaaha. waaye bu ko defee nag da ngeen ni aay boo jot rek da nga siy duggal xadd saqafuha xubban, moom ngeen siy def ba wa samsi bi jeex. maanaam aay boo jot rek nga def si xadd saqafuha xubban. su ko defee ba mu mat juróom-ñaari yoon nga teg wa samsi, juróom-ñaari yoon nga teg wa layli itam la même chose. moo tax da ngay def wa layli, aay boo jot nga def si xadd saqafuha xubban ba mu jeex nga bamtu ko ba muy juróom-ñaari yoon, muy wa samsi ak wa layli. baxdu ku la aaya da nga siy def loolu noonu ma leen kii, yaakaar naa ne leer na. su paree nag ni ngeen koy def day nekk saafara bi da ngeen koy xaaj. benn bi da ngeen koy sangoo, beneen bi parfum ngeen koy def. maanaam da ngeen ubbi butéeli parfum yi nga xam ne dañuy vidd, mun ngaa def kii bi si biir noonu ba mu fees. maanaam nga jël ndox mi def ko si biir, nga boole si misk ak zafran, wala nga def ko misk ak bintu sudan, parfum yi nga xam ne du am alcool, nga koy raayoo. baax na si lool. li ngeen gis si suuf noonu muy lii nag bu leen neexee mu ngeen koo def zikar, bu leen neexee mu ngeen ko bind, wala ngeen def ñaar yëpp. bu dee zikar bi la, waxtu boo xëyee rek, bët bu set boo xëyee da nga koy def muy faaqana biina fi xalqi wa fi xulqi walam yudaanuhu fi ilmi wala karami. leer na. soo paree ngeen teg si, ndaxte damaa defoon laa ilaha illa anta subhanaka in kuntu mina zalimin, waaye inna allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. moom ngeen di zikar. bu la neexee ngeen boole si laa ilaha illa anta subhanaka in kuntu mina zalimin, waaye bu la neexee itam ngeen def inna allaha wa malaikatu bi boole ko faaqa nabi yi ne boobu noonu ngeen gis ba wala karami. moom boo ko boolee ak ñoom ñaar, bu ko defee fukki yoon ak benn moom nga koy zikar pare ëf ko sa kanam. nit ñi dañ leen bëgg, dañ leen sopp, da nga am bayra. dégg ngeen bii bu am solo la. mooy faaqa nabi ne bii fi xalqi bi nii ba wala karimi. bu ko defee nag ngeen boole ko ak li ngeen gis ni si écran bi mu inna allah wa malaikatu yusalluna ala nabi
yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. su ko defee ngeen def ko seen kanam dégg ngeen. bu ko defee nga dem fukki yoon ak benn. bu la neexee itam mën nga ko bind fukki yoon ak benn ñaar yooyu ma leen wax mooy fàq nabi bi ak inna laaha malaykatu bi ba tasliman bi ngeen bind ko fukki yoon ak benn moom tam di ko raayoo dégg ngeen. waaw ndax dafa nekk mbir moo xam ne daal mbir mu am solo la lool si ñi nga xamante ni maanaam dañoo sentir ne ñi leen bëgg bëriwul wala ñi nga xamante ni sopp na leen bëriwul wala yu demee noonu daal. waaw kon bii nii ngeen fas yéene koo def baax na trop bii tam beneen mbir la bu am solo mooy li ngeen gis seen écran bi nii mooy qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukum allaha wa yughfiru lakum zunubakum wallahu ghafurun rahim. bi da ngeen koy jàng juróom-ñaari yoon bu fekkee ne da ngeen a nekk seen borom kër wala seen soxna wala seen mag wala seen rakk da ngay ut loo xam ne da ciy lekk wala lu muy naan nga jàng ko ci juróom-ñaari yoon nga jox ko mu naan nga jox ko mu lekk. bu ko defee incha allah yàlla dana leen dimbale daal seen diggante jàmm rek di ci am ak salaam. lii yëpp daal boo gisee ñu koy joxe rek comme ni ma leen ko waxee pour bëgg ñëpp am tawféex ñëpp am jàmm ñëpp am salaam ñëpp nekk ci transparence ak paix. ndax loolu moo tax yàlla wàccee ñu fi kon nag nañ dëkkee dina ci jàmm wax dëgg moo tax may indi sama participation ci lii te di ñaan ngeen jëfee ko ci jëfin bu rafet incha allah. kon mbir mi ngi noonu li ci kaw li ci suuf nag bokkut tere bi ma def noonu li ci suuf nii muy faax na bi yéene bi fi xalqi bi ba walaa karim ak inna allaha wa malaikatu yusalluna bi boobu noonu moom zikkar la rek bu la neexee mën ngeen ko bind mais zikkar la moom ak lu ko daggee kon bismillahi rahmaani rahim ba si wasamsi bi ak walayli bi moom seen kii bopp la moom ngay raayoo yaakaar naa leer na bu leerul rek ngeen yónnee ma message si whatsapp bi bu ko defee incha allah rabi dinaa si tontu baax na jërë ngeen jëf ñu fanaan jàmm incha allah.